moo ne ca kanam sànni na karawaas ga nag kenn dootu ko def. sëñ Tuubaa nee na bi ma jàllee dañoo tëj bunt bi ma doonee première deuxième amul. waaw faraxtuhu bi xidamin la saniya laha min al xidami laysat faniya. waaw sëñ Tuubaa nee na bi ma nekkee première ba jàll dañoo tëj bunt bi la saniya deuxième amul bi ma doonee première. ñoo jiitoo kenn ñëwaatul daa sànni karawaas gi. mas naa ko wax mu doon polémique bu rëy fii ci réew mi waaye nag du waxi Saliou Samb li tax doon polémique ci man mooy du sama engagement. Cheikh Ahmadou Bamba moo ni seen borom mi leen bind moo seede ni man Ahmadou Bamba ku dul Rasulullaay maa ko gënal sahida lii la bi annahu ahabu lii min siwa wa nabi ba'dal ahad. waaye sëñ Touba gën la tere wula baax waaye waaye mën ngaa baax ba plafonné waaye sëñ Touba du morom. buñ nee sëñ Touba baax du caagee ni dañu laa xas yow mën ngaa baax ba góor du la dab waaye mel ni borom Touba moo faat moo ko wax moo ni ca aadama ba fii ma toog lu góor mës a def yàlla te muy lu baax yàlla rattrapé na ma ko ba ma defaat waaye ku mel ni man dootu am. radiyallahu allazi xat faata min al xuyóori wa misaali faata yu baax yépp yàlla rattrapé na ma ko radiyallahu allazi xat faata li jàlloon yàlla rattrapé na ma ko ci lan mu ne minal xuyóori ci yu baax aw yiw bu fi mës a jaar rek defaat naa bu dee géej gi Moussa xar mu wàcc ci géej am de bu dee sawara maam Ibrahima am njeer lan ko gasal waaje 55 mètres la ci suuf ñu taal ba mu tàkk ñu wàcce ko ci biir jekk gis ko ca kaw muy bu dee mook gaal gi la nooxun gaal la yatoon mu ne alamani rahmanu fi safina bi ana ni xadimu dil madina. bu fekkee Isa la dañ koo remplacer daaj keneen ci croix bi sëñ Touba montagne sainte dañ koo marale ak garab gi noonu ñu def kañ niróoleeg Isa marale ko garab gi ba noppi jox 13 tireurs de lutte kenn ku nekk ñu jox la fetal tireur de lutte nag mooy ab dànn koo xam ne bu diiree du mooy bisu talaata ñu jox fukki nit ak ñett kenn ku ne ñu jox la fetal ni la dàkkal fenn ci moom bu ñu nee xëpp na ko dalandoo ci montagne sainte ci Gabon. kon ñooñu ñooy ulul asmi ñeent ñooñu ma wax ak Muhammadu Rasulullah ñooy ulul asmi seen natt ya mën naa la koo tegal léegi nii te bu ci ne borom Tuubaa dund ko la. keroog wax nañ ni biñ nee xëpp ku nekk fi nga dàkkoon ci sëriñ bi foofa la la fetal gi dal te fetal ginnaaw la la wal. waxoon naa ko wala daal ko léegi ca montagne sainte ca Gabon fa jumaay borom Touba ja nekk tey ci Gabon foofa la loola xewee ku ne fi nga dàkkoon ci sëriñ bi foofa la la bal bi dal te fetal gi ginnaaw la la wal. mu wax ni wahabalil wahabu fi sulasa maa yuxjilul asarata wasalaas. suñ mag bi yàlla miy joxe ndam moo ko jox ndam moom nag moo am détermination yàlla fekk si ko ci. sëñ Tuubaa moo am détermination moo am engagement yàlla ñëw. yàlla da ngay am engagement ni ko lii laa bëgg a yanu téeñu mu yan la ko nga jàll. moo tax nga dégg Baye Moussa naan moo ni maay nama dalub l'islam bi nama dal mooy yëkkatil yan na